والفضل في كل حين الفضيلات الدرس الثالث عشر الدراجة ولو اشترى جندون لي ñal ma walidi sama baay darajatan welo jamilatun bi aji rafet hiya mom darajatun welo la sahiratun bu ndaw walakin hawaye mom kat darajati mi ngi mel nek welo ba al kabirati bi aji mage fiha nek na ci mom miqwadun bar wa naqusun ak kalakson wala ha ñal nako daw wasatani ñaari pedal wa xajalatani ak ñaari puna sama baay dama jëndal welo bu rafet welo bu ndaw la waye da melne welo bu mag ndax amna foy japp muy bar bi amna klaxon amna ñaari pedal amna ñaari pneu allamatni jangal nama walidati sama yaay kayfa arkabuha naka la koy waré duna an asquta ci ludul may daanu min fawqiha bayiko ci kawam wa awsatni te mu denk ma an asira may dox biha ak mom fi xeyri surhatin tudul ak gaaw wa an la ajhada ak ma baña sonal nafsi sama bakan nafsi sa bop wa ana ta fekk na man arkabuha ma ngi koy war sama yaay moma jangal nima koy waré te duma daanu mu denk ma it nay dox ndank rek ak wolo bi waye buma daw bu baaxa baax bu denk ma it may baña sonal sa bop coono bo xamni man na ñak nga xolaat nak baatu wa an la ajhada nafsi dafa mel li gëna yell mooy wa an la ujhida nafsi atufu dana wër bi darajati ak sama welo bi daaxila hadiqatil bayti ci biir jardin wu kër gi wala atahadda te duma jéggi biha ak moom al hadiqata jardin ba damay nek rek ci biir kër gi ci biir jardin kër gi yore welo bi waaye nag duma weesoo moom jardin bi la arkabuha duma ko war xaarijal bayti ci bitti kër gi xawfan ngir ragal min am taddo sani ci mu may dër as-sayyarat otaya al marratu ajrambu fi shawarihi ci riyu yu muy mbeddi wala arkabuha ti duma ko war dakhila ghurfati nawmi ci biir sambaru teud ga aw qaxati tahami wala salu lek ba hatta la aksira ba duma damate azatal bayti mabali kër gi aw astadima wala may fengo bil judrani ci miriya duma yor wala mukk genn ci biti di aw ci mbedd mi ndax ragal kon auto yi dal ci sa gaw batay nak neeg bi ñi teud ba neeg bi ñi lekke duma ci war mukk welo bi ci biiram dedet ndax bëgguma yaqte moy bali kër gi wala may dal ci miir bi uhibbu dana sopp darajati sama welo bi wa uhafizu tamay samonté alayha ci mom wala arkabuha ti duma ko war illa ayyamal hotali dara ci fani fede ya al madrasiyati ko jog école wala bi dal bëgg na ko lool diko top to bu baax waye bi ci féti rek bi ci nga xamné école bi duko jàngalé dañ ci nopp rek ci la koy war عليك الله نعمته ذرية تزدهي في كون